Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di def ba créer ay sondage ci biir groupe WhatsApp. Voilà par exemple tey ngeen bëggoon def benn action voilà ñiy wax waaw ñiy wax déedéet soo leen bëggee en tout cas départager wu par vote mën ngeen ko def waaw par exemple tey ngeen bëggoon élire quelqu'un wala ngeen bëggoon def ay en tout cas yéenay xool daal selon vos besoins mën naa leen won na ngeen koy defee léegi selon vos besoins ngeen définir ko léegi tey su ma duggee sànq nii amoon na bu ma créé léegi tey soo leen bëggee créer beneen da ngeen di ñëw fii ngeen bës ko léegi ngeen ñëw fii ci sondage voilà léegi fii dama ñëw nga ne pour le 31 vous êtes pour maintenant là ma ñëw ma ne par exemple hôtel restaurant ou boîte de nuit voilà léegi gis nga soo paree soo ko defee nii gis nga léegi après ku nekk day voté léegi tey su ma ñëwee ne man boîte de nuit man moo ma gënal soo defee nii gis nga man mën naa voté ma ne boîte de nuit ak resto man moom laa bëgg gis nga léegi kenn ku ñëw voté da nga koy gis carrément li nga xam ne moom la voté léegi nag su boobaa yow après ça da ngeen mën a xam lan ngeen di décider voilà lan ngeen di décider par rapport ak li ngeen bëgg voilà. ok sama gars yi ñu ngi yemal fii vidéo yi fekkee vidéo bi neex na leen ñoo ngi ñaan ngeen partager ko jaa ngeen jëf.